asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. dama dem bay waaj a tëdd ma jot ay xibaar yu jóge Université Saint-Louis. sama doom bu góor moo ma woo wax ma ne ma seen moroomum étudiant moom lañu fa faat léegi ci ay manifestation yoo xam ni manifestation pacifique pacifique lay commencé loo xam ne lii droit la ci citoyen mu def ko taxaw ne lii neex na ma lii neexuma sañ ko exprimer it fu ko neex li fekk jàllul yoon jéggiwul yoon. ñu àndandoo di dox wala ñu àndandoo def sitting liy indi coow li mooy nga ne leen du fi amee yow da nga ni manifestation yi mënuloo ko encadrer te li ngay indi pour réprimer manifestation fukk la ci ñi waroon a encadrer manifestation pacifique. kon waxu leen dëgg mbir mi nu mu demee mënuma laa jox fukk yu la encadrer te boo defee li ma la santul ma indil la téeméer yu la duma. ñu ne déete waaye ñu yëkkati ballu fital lañu wax ne moo ko rey. loolu nag du samay wax, moom la ñu bind ci fépp ci biir internet. ballu fital ku jëm ci service d'ordre, représentant de la loi, jëmoo ci ay bandi, jëmoo ci ay jaaykatu drogue, jëmoo ci ay reykatu nit, ci ay étudiants nga jëm, ay citoyens yu pacifique nga xam ni bu doon metti bay metti li nga yor di leen ko sànni moo gën a metti ñoom liñ lay sànni. ay xeer lañ lay sànni nga sànni leen lacrymogène nga génnee bal ne ko soxeet ne ko tuyi ci ak gune mu ne suluñ. bañ koy yóbbu hôpital dañu doon formaliser dëgg la waaye ku ne xam ne balu fital ku mu dal ñu ngi seetaani film di yàgg nañ ci fi mu la dalee 99% de chance nga am pour dee. bu ñu nee ñii ñi ngi deltu ginnaaw ñuy ñollax ndiko yéen fan yi da ngeen a waroon di def luy mayee jàmm mayaale leen jàmm. am réew su fa citoyen nekkee amul droit manifester ana lu fa des fan lañ jëm ak yéen fan lañu jëmati ak yéen ndax c'est pas la première fois. yéen a ngi ñuy xiifloo duma tàyyi ci di ko répéter di ñu marloo yàq suñuy école yàq suñuy université nangu suñuy suufi maam jaay suñuy ndox yu fees dell ak jën yàq métier yi nit ñi mënoon a def di ko terloo li nekk ci suuf si génn ñu ne dafay soppi suñu nekkin soppi wale nekkini suñuy doom tey ak ëllëg ngeen teg ci loxoy fukki nit ñu cay def lu leen neex ñu jël suñu yëf yooyu yépp dénk leen ko ne leen diir bii ngeen koy def diir ba weesu nga ne fagum toog frank laay faf di jekkal sab toogaay nit ñi ni la loola du ca dal dañoo bëgg soppi sunu nekkin ndax dafa metti ngay rey ñii di tëj ñii di damm ñii di patal ñii di làggil ñii lu ngeen ñu desel lan ngeen ñu desel dara desul. maa ngi soog a comprendre bi Macky Sall di wax naan je ne me présenterai pas sauf s'il y a une menace réelle. porte la doon ubbil boppam bunt duma bokk ci élection yi su ñëwee
lu dul dafa am lu ñuy yoot loo xam ne bu dikkee mën a doon jëy ya kon menace dafa am ñaari menace boo xam ne nit a koy créer ci boppam ci biir xelam benn bi mooy menace boo xam ne nit a koy créer ci xelam mooy conseil constitutionnel toogaayam jekkatul te yow nga mës a nangu ne toogaayam jekk na ba mu la ñoree Rose Wardini ak yeneen kii dañoo am problème te yow problème yooyu nga gis ko ba tàyyi bu Karim bii xanaa ren lañ koy soog a wax waaye Karim double nationalité da ko xaw a judduwaale kon kay xanaa bañ koy jox leneen ci réew mi loola waxuñu ko woon menace réelle menace bi réelle mooy peuple bu dëbu loolu mooy menace bi mooy ngeen dem ci élection ñu dóor leen ay mbéj ndeyjoor càmmooñ ba ngeen sukk ci suuf muy gàcce goo xam ne gi dootu leen ko fàtte loolu mooy menace boobu képp amul beneen bu leen teree bëgg randal élection yi une défaite cuisante moo leen doon xaar ngeen xam ko bu baax it te it nag sama xel musul denc di ñaaw ci France waaye tey la gën a ñaawati ay nit nag ñoo xam ni France lañu dëkk ay homme politique ak i journaliste ay intellectuel de haut niveau ñoom ñoo feeñal mbóot yi dox diggante France ak Sénégal ba tax France ne lijj tànkam Iblis mu ndaw moomu nga xam ni kenn xamul ban façon nit la Macron jël tànkam ak baaraamam loxoom ne ko lijj ci suñu réew mi yàlla nu yàlla teqaleeg moom yàlla na ayam yam ci boppam Mali Niger ak Burkina Faso maa ngi leen di ñaanal di amug yëkkatiku ci ña nga xam ne ñoo leen fa jiite waaye peuple ba am fulla ak fayda fas yéene taxaw dagg buumu njaam ya nga xam ni tubaab yi mësuñu koo nangoo dagg golo di bay baabun di dunde te buumu njaam yooyu moom la Amadou Ba taxaw fii wax ne du dagg mukk moo ko wax nag waxaluma ko du dagg damay continuer jël Sénégal ak li mu am jébbal ko France raam ci kanamam foon loxoom ñépp di wut ñu teqali ko colon yéen ngeen di dellu à la période coloniale kon Sénégal dégg ngeen ko faatati nañu suñu doom ca université Gaston Berger tey ci ngoon vendredi 9 février 2024 kon ñoo ko yëgandoo yal nañu dund ba fàttaliku lii ak sunu sago ñi ñu koy teg yal na suñu borom wàcc ci seen kaw ak nu ko yàlla di defee parce que nag loola yàllaa xam programme ba li ma koy faral di waxee rek waaye na peuple bi nag taxaw aussi taxaw jonn ki jàkkaarloog yow daal lépp loo xam ne lii pexee ma na nga wut pexe mu ni mel wala mu ni toll taxaw jàkkaarloog moom nangu sa alal ak toroxal la ak yóbbu sa bakkan lu mu ko jaral lu ni toll na la ko jaral yow itam parce que nag fu laay jaay Dakar wala ma ñam jeexal ko bu ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.